léegi nag damay jàngal Yérim benn affaire. mooy na dem gëstu baat bi ñuy wax kakistocratie. kakistocratie nag. su nekkee ci dëkk kooku amalul njëriñ dëkk bi dañ ko war a xeex. kakistocratie mooy lan. kakistocratie. boo ko xamee mooy baat boo xam ne saa boo jëlee démocratie. gis nga mas ngaa gis sénégalais yi ñu ngi dugg bato. ak gaal yi naan dañuy dem ay dëkk. mas ngaa gis ñu dem dëkk dictateur. mas ngaa gis benn sénégalais bu yéeg bato wala mu jaar ci yoonu suuf nga ne ko foo jëm mu tuddal la dëkk bi nga xam ne foofu dictature moo fa nekk. France gi ñuy yéem a dem Italie Amérique. États-Unis yëpp maanaam dëkku démocratie yi la sénégalais yi di daw di dugg. États-Unis boo dindi woon seen démocratie desee wuñ dara. En 1945 Russie ak Amérique ñoo fi nekkoon nekk état Union soviétique ak Amérique ñoo fi nekkoon nekk ñaari pôle. bii pool muy Amérique dafay dox ci àq ak yelleef moom tabax mbir nit ñi ci démocratie may leen liberté. bii moom mayewul dara ci liberté parti unique la yor kenn du wax. bi ñu demee ba 1990 bi nga xam ne moom dafa xañ nit ñi liberté mais dafa daanu bi doon may nit ñi liberté ba tey ji mi ngi fi tey ji da ngay jël benn pays ci biir benn état ci biir Amérique PIBM tolloog PIB wu Russie bi nga xam ne en 90 rek moo ko États-Unis ñoo doon xëccoo lépp ci àdduna bi. te ba tey États-Unis bi ngay continuer di dox parce que pays démocratique la. d'accord yaa ngi dégg. d'accord kakistocratie nag mooy. démocratie moom ñëpp xam nañ ko. saa boo jëlee démocratie dénk ko koo xam ne xam-xamam attanu ko xam-xamam xam nga la mooy démocratie ba pare sax ma nga may lool rek. yaa fi tudd Yérim nag man. waaw man parenthèse dama ko mere. dama jàppoon ne yab na nit ñi. mais yabul nit ñi jàkkaarloog ñoom. ni leen système bi ñu yor baaxut nañ ko fi jëlee te amul moom mënul génn ci àdduna moom système bu gën démocratie bu yeesoo li yàlla wax système bi gën ci kaw suuf bi nit ñi mën a jaar pour dund bu normal. démocratie la parce que yow toujours nga dégg sénégalais yi ne non tubaab yi ñoom sax ñoo ñu gën a jege diine ci. c'est parce que ñoom dañoo am démocratie te démocratie yàlla daf ne jox naa leen téere bi ngir ngeen mën a attewoo ci ngeen mën a dund ci dëgg. démocratie mooy loo xam ne tey Macky Sall buñ ne la woon nguur gi bàyyi ma ko moomu ko. bu ñu la woon raw moo tax mu yor ko déedéet lenn moo tax mooy yow bu la neexoon yow Diallo gis nga capitaine Touré barki démb nee na moom gis na ne mën naa yor Sénégal day dem ci néegam yor livre am wala mu yor kayitam wut ay idées yu normal génn waxtaan ak sénégalais yi. suñ ko nangulee rek des na ci moom ñi jëlee fi ki fi nekk teg ko fi moom muy doxal. suñ d'accord rek moom mu continuer buñ d'accord ak moom ñu ne ko bis nangam da ngay wàcc keneen yéeg démocratie mooy loolu léegi nag saa boo jëlee démocratie nga dénk ko koo xam ne xam-xamam attanu ko day jógee ci démocratie dem dugg ci li ñuy wax kakistocratie mooy buur boo xam ne saa boo duggee ci dëkk bi da nga koy fekk moom day alerter nit ku compétence maanaam day am problème ak borom xam-xam yi du leen bëgg da leen di xeex du leen bëgg da koy neex lool mu dem jël nit ko nga xam ne tête vide la maanaam nit ñu amul xam-xam ñi rek ñoom lay recruter. nit ñu amut xam-xam ñooñu tamit duñ lijjanti lenn ni askan wi mais ñoom buur bi leen samp nuñ koy tagge rek ak nuñ koy wanee ne ko déggal nañ la ci loolu rek la ñuy nekk ñoom maanaam lii mooy kakistocratie. léegi xoolal ba xam Sénégal ci lii lay dox wala Sénégal ci démocratie lay dox. léegi nag Yérim nag dafa gis kakistocratie jàpp ne lii mooy démocratie nañ ko wax amul njariñ. mais démocratie moom nit du ko xeex mais kakistocratie nag dañ ko fee war a jëlee. pour Sénégal continuer di dox ci démocratie. d'accord léegi ñu dellu Ziguinchor. yaa ngi woon ci agence du chef de l'État. voilà ak waaye ci biir procès bi.